benn ci nit yu gën a bon ci alxuraan bu nekkul sax ku gën a bon mooy Firawna. dama tàmm sax di wax mu ànd ak caaxaan waaye am na tuuti dëgg tamit. seytaan ci boppam ndokkel na liggéeyam. boo leen xalaate benn ci mbon bi ngeen bëgg a def seen diggante ak yàlla ak àdduna bi, Firawna mooy nekk seen royukaay ci mbon boobu. te Firawna xalaat leen lu mu def: njuumte yu bari, ray yu bari ak tiiter bu jéggi dayoo ci kanam. mënatul woon sax dellu ca gannaaw. amul benn yoon nit kii mën a tuub. amul woon benn yoon nit kii ñu bal ko lu mu def. nit kii mugal ko rek lay mujjee. noonu rek la mën a demee. waaye ba yàlla yónnee Muusa alayhi salaam ci Firawna, yónnewul Muusa alayhi salaam ci Firawna ngir mu rey Firawna, ngir mu mbugal Firawna. déedéet, yàlla daf ko yónni ci Firawna ngir mu fàttali Firawna. mu wax xëy na mu fàttali. xëy na fàttali bi am lu mu def ci Firawna. xëy na mu nekk nit ku ragal yàlla. la'allahu yatazakkar aw yaxsha. léegi mën nañu wax ni dafay yomb, ndax nit koo xam ne rey na ay xale, jël ay nit yu bari def leen ay jaam, nit ku def boppam yàlla, nit ku matal lépp ngir dugg safara. boo leen doon seet luy dugal nit safara, waa ji mooy nekk candidat bu njëkk ngir dugg biir safara. te yàlla wax na Muusa alayhi salaam ba Firawna defee bàkkaar yooyu ay at yu bari ci paa bu màgget bii. te bu leen fàtte ni Firawna paa bu màgget la. melul ni ndeysaan gune la mën naa soppeeku. déedéet, dundam yépp noonu la meloon. te xam ngeen lan la ñuy wax ci paa yu màgget yi? mënatuñoo soppeeku. ñu bari ci ñoom nii lañ mel léegi. nan lañ mën a soppeekoo? yàlla nee na Muusa alayhi salaam Firawna sax yaakaar am na fàttale bi amal ko njëriñ. xëy na mu nekk ku ragal yàlla. bu ñu xamee sax nan la mbiri mujjee, baat yooyu am nañ solo. du dëgg? yàlla ngi ñuy wax dara. nekkul Firawna kese lay waxal, waaye ñépp lay waxal. mën ngeen def xeetu bàkkaar bu ne, xeetu mbon bu ne, yoo xam ne ragal ngeen ko wax, rus ngeen ko xalaata wax, mënoo leen ko wax kenn ndax ni mu bonee lu ngeen def, ndax ni mu leen di rusloowee, ndax ni mu leen di gàccele ba seen biir xol mënoo leen sax. seytaan am na leen, rus ngeen sax taxaw ci kanamu yàlla wax ko ndax gàcce. te boo leen ko defee sax, boo leen ubbeekoo ci kanamu yàlla sax, da ngeen di mel ni man maa def lii. nan laa mën a amee sañ-sañ wax ak yàlla? dama dof wala? yàlla duma mës a baal. xoolal li ma def rek. xoolal ban xeetu nit laa. yàlla azza wa jal nanguwul loolu. nanguwul nit bañ a am yaakaar ci boppam. du mës a nangu loolu, ndax Firawna sax amoon na yaakaar ci moom mu soppeeku.